onze bi kalimaati laay taamaati min sharri maa xalaq ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Baay Laay Seydi ñu ngi nuyu internet yëpp di wax ni Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc. waaw acca père tey gis nañ benn réunion bi ngeen amoon ak ki nga xamante ne moom mooy ministre bi ñu gis ni bari na coow bari na détail mais en tant que président des managers lan nga ñu mën wax tey ci réunion bi ak tamit tey saison bi nga xamante ni moom moo war a tijji waa ci biir waaw Bourkhane Wade président national des managers de lutte du Sénégal. waaw kontaan bu baax nag ci ministre bi parce que lii foog naa c'est une première. toog xam ni waa làmb saison bi mandat CNG bi jeex na mu woote waxtaan ne ñoom ci seen nguur ñoom li ñuy def mooy waxtaan ak nit ñi balaa ñuy jël benn décision bi ñëwee aussi kenn ku nekk mu ubbi waxtaan wi association bu nekk mu laaj la sa xalaat man nag damay profité ci occasion bi di féliciter bu baax les promoteurs parce que dégg naa ñuy intervenir ñëpp dañuy wax ne promoteurs yi ak mbër yi ñooy lépp mais may wax ne rek bu amul woon gestion bu baax amul benn promoteur buy jël ay millions et des millions di ko investir kon gestion bu baax moo waral promoteurs yi di tëgg te boo xoolee actuellement depuis ci magistère président Bira lamb yi VIP yeeg mbër yëpp ñooy bëri ñii dañuy bëri sax ba bëri ay 2 fois xale yu ndaw yi tamit ñu ci seen wërsëg yëpp nekk ñu ngi bëri alors loolu yëpp day wane gestion bu baax bi nga xamante ni ñu ngi koy gérer seen xaalis di ko jox mbër yi kon bu ñu waxee promoteur wax mbër mënuñoo jàkk bañ a wax le CNG bi nga xam ne mooy gérer la lutte may wax ni rek tey ñun bu ñu doon laaj une équipe qui gagne duñ ko changer su fekkee ni tey jii yow da nga toog lépp loo xam ne nekkoon na ay jafe-jafe bi promoteurs yi ñëwee ànd ak mbër yi ñu dem auprès du CNG mu gérer seen yëf la nga xam ne mooy contrat yi ñu respecté ko ba loolu yëpp ñu def ko man yaakaar naa ne kon équipe boobu dafa nekk équipe boo xam ni dañ leen a war a reconduire tey nag ñun du ñu tànn koo xam ni yow yaa ngi toppatoo say affaire bopp nekk ci leneen ñun ñu nekk ci làmb di fi liggéey loo xam ne liggéey bu mucc ayib la ba pare ñuy bàyyi équipe bu baax bi pour dem di seeti keneen ku ci bokkul loolu moo tax ma ne man ak samay mbokk manager yëpp ñun suñu xalaat mooy reconduire équipe bu Bira Sène pour la bonne marche de la lutte sénégalaise léegi nag ministre bi nee nañ nañ dem suñu demee mardi mu woowaat ñu kenn ku nekk nga tànn ñetti nit yoo xam ni yaakaar nga seen profil baax na pour le CNG profil bi baax pour CNG mooy ki nga xam ni yàgg na di liggéey ak ñoom pendant 4 ans mën na parce que ñi fi intervenir yëpp amul kenn ko la wax ne baaxul dëgg la dañuy wax ne dafa am yu manqué yi manqué nag dañ koy mottali bokk la koo xam ne yow xamoo gestion wu làmb ji dara nga jóge fële tëdd sa kër ba mu neex rek ñu ñëw jëli la fële ne la kaay yoral ñu CNG loolu ñun waa làmb jàpp naa ne ñun loolu ñun waruñu ko def li ñu war a def mooy équipe bi nga xam ne muy le CNG les managers les lutteurs ñun ñëpp ñu liggéey en synergie pour le développement de la lutte sénégalaise. Macha Allah. kon rendez-vous mardi. rendez-vous mardi incha allah devant le ministre. jërëjëf mbokk yi ba tey ñu ngi fii si buntu ministère des sports tey nag ñu fekk fi tamit suñu pap Bécaye comme toujours rek di ko ñaanalaat jàmm ndax mënoon naa pare rek dem mais ça veut dire que ni kon li muy wax rek ñun ay doomam lañ ndax dafa taxaw di ñu xaar naan leen man ngeen soxla mu nekk geste boo xamante ni duñu une première parce que tàmm nañ ko ci yow di lay ñaan rek ku dama ko wax rek gudd fan ak wér yàlla aar la yàlla sàmm la tey nag ministre bu ma leen woo de. waaw tey lan nga ñuy wax rek. tey yow nga résumé ñu ko rek. woo nañu waxtaan nañu ñun ci làmb vraiment muy lu sedd suñu xol ministre bi aussi am jot ñëw toog parce que gis na ni CNG kii am jeex na comme contrat laa koy woowee xaw ma noonu koy tuddee mandaam jeex na et te il faut mu renouveler ko wala mu wut keneen ku fi ne kon mu ne naa woo famille yu làmb promoteur manager mbër ancien lutteur sage ñëpp ñu ñëw écurie yëpp waxtaan nañu ku nekk joxe nga sa xalaat affaire bi du na fi diw jógee non affaire bi du loolu affaire bi na baax la
parce que làmb mi ngi dox di am ay Balla Gaye ngi bëree Eumeu Sène ngi bëree Modou Lo ngi bëree loolu boo ko dee xool làmb dox na mais au fond doxul li tax doxul mooy benn nit mooy financé ñëpp làmb mooy c'est le promoteur ci li muy joxe ci la ñuy fay mbër bi ci la manager bi di am pourcentage am ci la entraîneur bi di fayeeku ci la ñuy tourner autour de la lutte yëpp ci loolu la ñuy am donc il faut loolu ñu jéem a xool naka lañ di def ba mu évoluer làmb du rek événement bu mag bu am arène nationale làmb dañ koy organiser sur le plan international làmb dañ ko organiser pour lutteur bu nekk nga am garantie am assurance bu la mën a may boo bëreetul nga wala boo gaañoo ñu mën laa faj amu fi benn mbër bu mën a taxaw muy ñoom muy CNG ku mën a taxaw ni assurance baa ngi faj mbër amu fi te assurance daf ci am solo da ngay gis tey jii ay mbër yoo xamante ni bëri nañu ba à l'âge de 50 ans 60 ans mais mbër yooyu tey dañuy ñaan xaalis dañuy ñaan ordonnance dañuy wax jàppale leen diw yooyu yëpp nag dafa am ay garantie moyens yoo xam ne état moo ko moom état daf ko war a génne mu yóbbu ko ci biir milieu sportif yi lii may wax c'est valable pour le footballeur pour le basketteur ñoom ñëpp ci lañ bokk ndaxte lii muy amee ancien lutteur buy demander ay ku ko fayal néegam noonu la amee ancien footballeur nekkoon équipe nationale du Sénégal tey jii ñu lay fayal sa néeg loolu daf fi war a jógee wàllu lutte sur le plan international ñëwoon wax naa ci léegi mooy que bu jëkkoon bu ñu demee Jeux olympiques dañ fa daan yóbbu ay mbër yu baax ñoo ngi nii di préparer Jeux olympiques de la jeunesse mu war a am en 2026 ba jusqu'à présent mënoo laa tegal sa loxo ni diw mi ñu ngi koy waajal pour mu ñëw mu jàpp ci affaire bi ñu ngi koy entraîner yóbbuwuñu kenn sur le plan international te nag adduna léegi adduna benn néeg la da ngay gis boo demee INSEPS bu Paris ay brésilien ne fa ay canadien ak yeneen i nit yeneen i réew mais ñu nit nanu préparé wuñu dara ñun sunu làmb mi ngi yem ci Balla Gaye Modou Lo yi Siteu Modou Lo Eumeu Sène nangam mais du loolu mooy liy doxal affaire bi làmb tey jii da ngay xool da ngay dem benn làmb ñu ne mbër mi fay nañ ko 80 millions que bëre premier combat ba lan ko fay matul 2 millions 200 000 loolu dañ ko war a defar dañ ko war a jubbanti. mooy li ñuy déclaré te fekk du loolu. et puis ay déclaration yu fictif ak lu ne am na ci làmb léegi nañu xool naka lañ koy régler ñu garantir les lutteurs y a des lutteurs yu doon bëreetunu ta depuis 10 ans ñi ngi tëdd ci lal. barki dem gis nañ doy laxas. mi ngi noonu depuis 10 ans ñi ngi tëdd ci lal mënunoo faju mais ñooñu nanu leen jàppale. d'accord mais père bu ñu kiiwee ci li nga xamante ni moom mooy ci sànq ci liñ dégg nañ ko ci mel ne Gris Bordeaux mi ngi wax li nga xamante ni moom mooy fédération dégg nañ ko mu ne fa lañ jëm mais loolu nan nga koy gis. non man fédération mënaguma ci d'accord parce que lamb c'est privé. Okay. man ñoom toujours dañuy wax fédération mais lamb c'est privé. D'accord. lamb promoteur ko moom. fédération mooy kiy organiser. fédération football moo organiser championnat ñoom bu ñu defar fédération de lutte. dañuy defar calendrier bu ñu defaree calendrier ba pare kan mooy fay mbëri wala beneen façon fédération moo am. léegi def nañ fédération de lutte léegi fédération na tëral programme waaw na ne bu dimanche Mor Ndiaye bu Guédiawaye mooy bëre ak Moussa Mbow bu Pikine waaw léegi ñaar ñooñu ku leen di fay fédération moo leen di fay danoo am xaalis bu ñu leen fay Gris Bordeaux Balla Gaye buy bëri ñu ne fédération moo koy fay am na xaalis bu lamb c'est privé gars yi dañoo bëgg affaire tubaab yooyu di sóob rek di ñàngal. d'accord mais gis nañ fi coowu majorité bi nga xamante ni ñi ci ëpp dégg nañ ñoom ñu ne Bécaye kii lañ faral. nu mu tudd Bira Sène ñu gis Bécaye di Amine waaw. père yoo xamoon lan moo tax déposé woo ñu gis ni coow li dafa bari ku ci mel ni Jax sànq dugg na ne dafa mel ni dafa am benn deal bu ñu teg ndax dañoo wax rek ñëpp na Bira Sène moom genre deal la ko jàppee mais loolu nan koy dégg. waaw yooyu mën naa am. man néew ma la dël la de mais yooyu day faral di am gars yi boo ñu dem réunion une association fédération FIFA sax noonu la mel CAF noonu la mel dañuy gisee seen biir waxtaan ne ah non bu ñu demee nag écoutez noo tuddati sax Fatma Diallo nay falan loolu yàgg na ci àddina la nekk loolu du affaire mafia loolu fi la mos a nekk
léegi manager yi waxtaan ci seen biir ñun bu ñu demee bira promoteur yi waxtaan seen bu ñu demee bira entraîneur yi waxtaan si bu ñu demee bira mais loolu dafa yàgg ci làmb dafa yàgg ci sport loolu nag moom mooy am léegi nag ndax dafa am affaire déggoo ndax bañ a am déggoo loolu lu ci nekk lu war a mën a nekk la làmb moo mel noonu war naa mën a ne mais 3 yi ñu wax dégg nañ ministre tamit moom mu ne jox nañ leen délai ngeen choisir 3 personnes mais 3 personnes yooyu mën nañoo xaar Père Bécaye bokk ci parce que temps yële gisoon nañ Père Bécaye dafa war a nekk li nga xamante ne moom mooy président CNG gisoon nañ tamit loolu est-ce que mën nañoo xaar 3 yooyu Père Bécaye bokk ci. mais pourquoi pas parce que 3 yi mi ngi bàyyeekoo ci ñi nga xamee ñoom ñooy tànn. ku ci nekk ci kuréel bu nekk moo xam muy manager ya dañuy tànn ñett. benn nit nag mooy ñëw ci manager yi. benn communicateur mooy ñëw bu ñëw muy ndaale seen 3 candidats. ku ci nekk nga indi sa 3 candidats bu boobaa ministre bi xool moom ci yooyu ñu fa indi. ban moo ko ci doy. mu fal ko. d'accord léegi ci wàllum 1 an bi nan nga koy dégg. 1 an waaw 1 an tuuti na. waaw 1 an tuuti na ci ku nu dénk mu war a defar. mais nag xaw ma lu mu jublu ci 1 an bi bu dee fédération la man de li ma lay wax laa lay wax ba tey jii. fédération balaa moo am ci làmb dina yàgg de. d'accord fédération laa gëmut. wax naa la ko de. parce que bu dee 1 an la ministre na xoolaat li muy def. 1 an yorul làmb. fédération yorul làmb. d'accord fédération da ngay organiser. CNG dañ lay organiser ñi yor làmb mooy les promoteurs. ñoom moom làmb ñooy fay ñëpp seen xaalis a ci ne. ñooñu rek waroon nañu ñoom rek ñu ne leen tànn leen kan ngeen bëgg. mais ñoom gis nañu xaaj yëpp bira lañ validé. waaw bu dee bira lañu validé ñu falaat bira nag neexul ba neexul nag. dëgg nag adduna amul solo ñu continuer la vie continue. d'accord moom ñoo xamante ni ay anciens lutteurs lañ dañ leen a convoqué woon ku ci mel ni Yékini ak Tyson parfois da ngay dégg sax gars yi naan dañ dundaluñu làmb tey ñu gis ni gisuñu ko fi te sax. xam nga nag des fois amoon na ay anciens footballeurs professionnels déggatoo leen sax ci football ñu ngi def leneen ci industrie nekk ci yeneen. ku mel ni yow laa junul la dégg nga am na ñeneen ñoo xamante ne ni ñu ngi yëngu ci leneen. waaw noonu la Tyson ak Yékini mel boobu tey Yékini boo ko Yékini kaay ma invité la non on est sérieux waay bu ma ko woowee ni ko invité nan la danaan ma yow xanaa mënoo ma bàyyi man dootuma waxati làmb loolu moom wax loolu la ma Tyson di wax donc ñoom am nañ leneen lu nu ne nan leen ci ñaanal bu nu ñëwee CNG dina am bu nu ñëwul CNG dina am te ñoom it ca la nu ne yàlla na leen ci yàlla jàppale te de toute façon daal seen carrière làmb remplir nañ ko ba mu mat sëpp gars yi nag danoo bëgg di la topp ba nga tëdd sa néeg tëj sa buntu ñu topp la ba sa rondal dafay metti yàlla na leen yàlla defal jàmm defal ñëpp jàmm mais pour finir dafa am combat boo xamante ne combat royal la combat boo xamante ne actualité muy Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu combat boobu nan nga ko gisee nu ma ko gisee xanaa neex ni ma ko gisee xam nga man nag koy man ay 50 combat royal laa reporté waaw man li ma man yàgg na ay combat royal li ma ci reporté dafa yaaw bul yàq liggéeyu ñi man li ma reporté si ay lamb combat royal du jeex du xaaj benn jaaxaluma bii comme combat yi rek laa koy jàppee waaw mais daa rëy pour xam nga pour ak ma lu ko rëyal Modou Lo dafa tegale ñaari xale daan leen te Siteu xaw a jege xale yooyu te li waaye ma koy wax li ko dalee Pikine jëm na le roi des arènes mosu faa génn yëmbal jàmm kën caaro yi mosul am roi des arènes te ñooñu ñëpp Siteu lan ngem te Siteu nag mbiru penc la waaye li ma ci jaaxal rek galiñ kóor lay dajeel Modou ñoom ñaar seen ñaari face to face yi ñu def yëpp waaw ñu gis ne face to face bi dafa bari coow que ci cadre Modou moo mën moo ëpp doole da nga koy dégg coow loolu bari Modou nag daa am doole nag waaw Modou daa am doole problème bi Siteu la na fexe ba def exploit moom Siteu waaw mais comment mu bëree mu fexe ba am exploit comme ci naka mais ci bëree fexe ba daan nga naan ma ci naka loolu mooy lamb day am exploit lamb day am mais ki muy bëree la ma ci jaaxal rek waaye lamb dëgg lii ne xam nga lan moo doon neexal ñu ne Siteu daan na mais Modou Lo bu daanee kon Siteu daan Modou Lo da lay bett. non du pas daf may bett man dara bettatuma. d'accord non man dara bettatuma. mais fii Modou toll nii fi Modou toll nii daan Modou fii mu toll nii yomb na. waaw loolu tax may wax daan Modou yombul. ok da di ndaanaan. daa mën a bëri te respecté sport di sportif. mais Siteu li ko indi ba fii. yàlla xam. d'accord gars yi merci